asalaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi am di jàmm yéen ñi saxoor ñu topp suñu ay émission suñu yaakaar seen mbokk Mari Diop ñëw ci fas yéene wéyal ñi nga xamante ne moom lañ doon seddoo ak yéen si linjilu Almasi bi insa linjilu Luug te gisoon nañu itamit si jukki bi ñu weesu saar 22 li nga xamante ni jàppoon nañu insa te fas yéene ko faagagal te dinañu wéyal ba tey ci jukki boobu noonu 23 ngir xool fan la kilifa diine yooyu wala lan la kilifa diine yooyu njiit yooyu di fexeel Almasi bi insa mu ni gannaaw loolu kuréelu àttekat yu yépp daldi jóg yóbbu insa ca Pilaat foofa ñu tàmbali di ko sosal naan fekk nañu nit ki muy fàbbi sunu réew di leen tere fay galag Sesaar te mi ngi teg boppam Almasi bi maanaam buur noonu Pilaat laaj ko ndax yaa di buurub Yawut yi Yeesu ne ko wax nga ko Pilaat ne sarxalkat yu mag ya ak mbooloo ma gisuma genn tooñ ci nit ki waaye ñu sax ci seeni wax naan mi ngi jógloo mbooloo mi di jàngale ci réewu Yawut yépp li dalee ci Galile ba fii Pilaat bi Pilaat déggee baat yooyu mu laaj ne ndax nit ki Galile la dëkk bi mu yëgee ne Yeesu ngi nekk ci diwaanu bi Erodd yilif mu yénne ko Erodd mi nekkoon ci jamono jooju Yerusalem bi Erodd gisee Yeesu mu am mbég mu rëy bu yàgg ba tey dafa bëggoon a gis ndaxte bëggoon na déggoon na ñuy wax ci ay mbiram te yaakaaroon na dina ko gis mu def ay kéemaan noonu mu laaj ko ay laaj yu bare waaye Yeesu waxul dara sarxalkat yu mag ya ak xutbakat ya nga fa woon di ko jiiñ yu metti noonu Erodd ak xarekatam toroxal Yeesu di ko ñaawal gannaaw loolu mu solal ko mbubb mu rafet delloo ko Pilaat Erodd sax ak Pilaat dañoo bañante woon bu jëkk waaye ca bés booba doon nañu ay xarit Pilaat daldi woo sarxalkat yu mag ya njiit ya ak mbooloom Yawut ya ne leen indil ngeen ma nit ki ne ma day jógloo yoon mbooloo mi léegi nag man mi laaj naa ko ci seen kanam waaye gisuma tooñ ci moom ak li ngeen koy jiñ lépp Erodd itamit gisul tooñ gu mu def ndegam mu yonewaat nu ma ko nit ki deful genn tooñ gu jar ñu koy rey kon nag dinaa ko dóorlu ay yar te bàyyi ko waaye ñu bokk ci Yawut ya ñoom ñépp naan reyal kii te bàyyil ñu Barabas dañoo tëjoon Barabas ndaxte dafa jéem a tas dëkk ba te rey ay nit Pilaat waxaat ak mbooloo ma ndaxte dafa bëggoon a bàyyi Yeesu waaye ñuy yuuxu naan daaj ko ci bant ba mu dee Pilaat ne leen bi yoon ñetteel bi yoon
lu tax gan tooñ la def gisuma ci moom dara lu jar dee kon dinaa ko dóorlu ay yar te bàyyi ko waaye ñoom ñu sax sa lañu doon wax di gën a yooxu naan daaj ko ci bant coow la yey Pilaat mujj ci Pilaat dogal ñu defal leen li ñu bëgg mu bàyyi leen ki ñu ko ñaanoon kooku ñu tëjoon kaso ndax tasub réew ak rey nit waaye mu jébbal leen Yeesu ci seeni loxo bi ñu yóbbu Yeesu ñu jàpp ku ñuy wax Simon te mu dëkk Siren ku jóge sa wet ga féete ak tool ya sëf ko bant ba ñuy war a daaj Yeesu ngir mu gàddu ko topp ci moom mbooloo mu bare nga se toppoon te jigéen ñu bare ngi doon yuuxu di ko jooy Yeesu daldi wëlbatiku ne leen yéen jigéenu Yerusalem bu leen ma jooy leen seen bopp ak seeni doom ndaxte jamono dina ñëw ju ñu naan jigéen ñi mësula jur ak ñi mësula nàmpal barkeel ngeen bu keroogee nit ñi dinañu ne tund yi daanu leen ci sunu kaw te ñaan jaan yi suul leen ñu ndaxte suñu defee nii garab gu tooy gi lu ñuy def garab gu wow gi yóbbal nañu itamit ñeneen ñuy ñaari defkati lu bon ngir rey leen bi xarekat ya agsee sa bërëb ba ñuy woowe kaanu bopp ñu daaj fa Yeesu ca bant ba daajaale ñaari defkatu lu bon ya kenn ca ndeyjooram ka ci des sa càmmoñam ci kaw loolu Yeesu ne baal leen ndaxte xamuñu li ñuy def xarekat yee tegoo ay bant yéreem ngir séddoo ko mbooloo maa nga fa taxaw di seetaan njiit ya di ko reetaan naan musal na ñeneen na musal boppam su fekkee mooy Almasi bi ki yàlla fal sarxalkat ya it di ko ñaawal ñu jege ci jox ko bineegar te naan su fekkee ne yaay buuru Yawut yi musalal sa bopp ñu daaj mbind ci mu tiim ko naan kii mooy buuru Yawut yi kenn sa defkatu lu bon ya ñu wekkandoo woon ci bant di ko xas naan ko xanaa du yow yaay Almasi bi musalal sa bopp te musal ñu waaye ka ci des yàdd moroom ma naan ko xanaa ragaloo yàlla yow mi ñuy mbugal ni moom ñun yelloo nañu mbugal waaye moom defut dara noonu mu ne Yeesu fàttaliku ma boo dellusee ci sa nguur Yeesu ne ko ci dëgg-dëgg maa ngi la koy wax tey jii dinga texe ak man sa jataayu yàlla noonu digg bëccëg daldi jot
jant bi nëbbu réew mépp daldi lëndëm kurus lu mat 3 waxtu. ridob bërëb bu sell ba ca kër yàlla ga daldi xar ñaar. Yeesu woote ak kàddu gu dëgër naan, Baay, jébbal naa la sama ruu. bi mu waxee loolu mu delloo ruwam yàlla. bi njiiti xare ya ba gisee li xewoon mu daldi màggal yàlla ne, dëgg-dëgg nit ku jub la woon. nit ña fa dajaloo woon ñépp di seetaan li xew. ba ñu gisee loolu ñu dellu seen kër fëgg seen dënn di jooy. xame yi Yeesu yépp ak jigéen ña ko toppe woon Galile ànd dand leen di xool li xew. nit ku ñuy wax Yusufa dem ca Pilaat mi ngi dëkk Arimate ci diwaanu Yude. Yusufa nga bokkoon ca kuréelu àttekat yi. nit ku baax la woon te jub te àndul woon ci lu ñu dogaloon te jëf ko. da doon séentu nguuru yàlla. mu dem ca Pilaat laaj ko néew Yeesu. gannaaw loolu mu wàcce ko ca bant ba, laxas ko ci càngaay, dugal ko ci bàmmeel bu ñu yett ci doj te mosuñu fa def kenn. fekk bésub waajal la woon te bésub noflaay baa ngi doon tàmbali. jigéen ña gunge woon Yeesu Galile ànd ak Yusufa gis bàmmeel ba ak nañu fa dencee néewu Yeesu ba. noonu ñu dellu defari cuuraay ak laj koloñ ngir néew ba. sa bésub noflaay ba ñu noppalu ni ko yoon santaane woon. kon mbokk yi suñu jukki ñaar fukk ak ñett mu ngi noonu. kon ñu mën ci taxaw seetlu ci ay ponk yu bare ñu gis ni ñu sosale Yeesu, fexeel ko, fexe ba daajlu ko ci bant. kon ni ngeen ko gisee jukki bi mu ngi noonu. am na ay ponk yu bari yu ñu mënees taxaw, waaye ni ma koy faral di waxee rek, ku ci nekk ci yéen ñi nga xam ne baaxoo ngeen di ñu topp ci ay émission Sunu Yaakaar, ak la la gën a soxal, la nga bëgg laajte, la nga bëgg waxtaanee ci jukki bi, ni ngeen baaxoo di ko def, di yónnee seen ay laaj te ñu leen ci indil itamit ay tontu, ay leeral. mën ngeen ba tey wéy di ko def ci suñu numéro yi ngeen gis. am na WhatsApp, wala ngeen def ko ci commentaire yi te dinañ leen ci indil ay tontu. di leen wax jërë ngeen jëf ci seen takkute, seen pas-pas ak ci li ngeen ñuy topp. ne leen yàlla sàmm te barkeel leen te defal ñu jàmm. di dajee lu yàggul dara ci beneen jukki. jërë ngeen jëf.